dalal ak jàmm fii ci canal YouTube VVTV waa VVTV ñi ngi lay dalal bu baax a baax di la wax coono jeex na mën nga jot sa naafile ci bis bu ne te doo sonn doo woote ba sonn doo wër ba sonn bu fekkee boo ko goo ci membre abonné yi ñi ngi lay wax nga abonné gaaw incha allah coono jeex na di ngeen naafile seen kër ak ni mu gën a yombee boole kaak ay tuyaaba yu bari waa VVTV ñi ngi leen di ndokkeel di leen ñaanal kooru jàmm jaa ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñi ngi leen di ziyaar di leen ndokkeel bu baax a baax ci topp gi ngeen di topp seen bii di VVTV di am mbégte bu baax a baax ci seqaat ak yéen di nga xamante ni si moom mooy jotaay bi di seen programme koor gi ñu ànd ak yéen ci li nga xamante ni si moom mooy naafile jour bi di ay naafile yu am njariñ comme ni leen koy waxee toujours rek yu xamante ni si ku nekk mën na ko defee këram mën na ko ànd ak njabootam ba si sax ku nekk mën na ko defee néegam te teewut njariñ si nekk yëpp di nga ci am boole kaak tuyaaba yi julli gi kon mbokk yi bala ñoo dugg ci naafile gi dañ leen di masawu ci mbas bi nga xamante ni si moo sonal askan wi di corona di ñaan yàlla subhanahu wa taala mi nga xamante ni si moom mooy borom kàttan gi te moo am kàttanu jëlee ko fi mu jëlee ko fi ba ñëpp mën a nekkaat ci seen jàmm ak salaam mën a doxaat seeni activité di ñaan yàlla nangu suñu ñaan te itam yàlla musal ci bépp jullit kon mbokk yi dañuy jubloog yéen rek ci li nga xamante ni si moom mooy naafile gi naka lañ koy defee ak boo ko defee ba pare njariñ yi nga xamante ni si am na si naafile gi nag nii lay demee naafile tey bi juróomeel bi fan ci weeru koor mooy 5e jour ci weeru Ramadan ñeenti rakka moom lay doon naafile tey gi 4 rakka moom lay doon rakka bu ne di nga ci jàng fatiha benn yoon muy 1 fois alam nasara di nga ko jàng ñetti yoon muy 3 fois qul huwa allahu ñetti yoon muy 3 fois kon ñeenti rakka moom lay doon rakka bu ci ne fatiha benn yoon alam nasara ñetti yoon qul huwa allahu ñetti yoon boo paree nag ngëneel yi moo ci am képp ku julli bi ci juróomeelu fan ci weeru koor comme ni ñu ko waxee mel na ni ku xaji Màkka junni yoon mel na ni it ku umra junni yoon te dees na ko musal ci ak ñàkk te mbokk yépp ku ne xam na ni ñëppay daw ñàkk kon julli gi képp ku ko julli dina la musal ci ak ñàkk dees na ko dolli wërsëgam sa wërsëg yàlla subhanahu wa taala dana ko dolli insha allah te xaraf bu ci nekk yàlla subhanahu wa taala dina ci bindal ñaari malaaka yoo xamante ni si ñooy far say ñaawteef di la bindal sa yiiw di la yëkkatil ya ba bis ba di dellu si sa déwén sa mooy ci at mi nga xamante ni si moom moo si topp kon bis bi nga ko def ba bis mi dellu siwaat mu nekk atum yàlla moo xamante ni si yàlla dina la bindal ñaari malaaka yoo xamante ne si ñooy far say ñaawteef di yëkkati sa yiiw di bind sa ay yiiw di yëkkati sa daraja ba keroog bis bi di dellu siwaat sa déwén sa te boo faatoo dees na ko bindal tuyaabay ku dee ci jihaad te dees na ko jéggal bàkkaaram yépp te dees na ko musal ci mettitu dee te faw dana am ngërëmal yàlla te bu faatoo des na ko ubbil buntu aljanna ci biir bàmmeelam mu di ca xeew ba keroog bisu pénc di taxaw kon mbokk yi jàpp nañ ni naafilek tey gi lu am njariñ la comme yi passé yépp nin amee woon njariñ nit ñi soxla nañ ko bu baax a baax di sàkku rek ci bépp jullit boo xamante ni si mën nga ko nga koy def ndax nit lépp loo xamante ni si dafay yokk say tuyaaba waroo cee tàyyal kon mbokk yi ñu ngi jéggalu bu baax a baax di leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah di leen wax waaleykum salaam
wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. SBM TV lu yomb la ginnaaw bi nga rechargé ba dugg chaîne bi da ngay bës fi la bindal s'abonné après nga bës cloche bi bës tout bu ko defee bépp vidéo bu ñu dugal rek di nga si mën a jot. jaa ngeen jëf.